noo ngi leen di nuyu bokk yi di leen nemmiku te di leen dalalaat ak jàmm ci seen jataay bii di jàng wolof. tey nu war a gis sunu bindub juróom ñetteel di loyu àq, di bind bi nga xam ni mooy bind bi mujj ci tolluwaay bu njëkk bi, mu des nag tolluwaayu ñaareelu ak bu ñetteel bi. kon mën ngeen a wéy bu baax di nu topp. loyu àq daa yore jikko yi loy wu ñu seexal, maanaam coowaan wu ñu bind ñaari yoon te ñu dend ni ki ñu ko jànge woon ci bind yu weesu. kon moom loyu àq daa taxaw taxawaayu loy wu ñu seexal. loy àq mooy kullaayu ñaari xë, maanaam xam nga ni ñaari xë loolu xë bu ñu seexal la. fépp foo ko naroon di bind muy bépp baat boo xam ne am na xë te xë ba aajowoo nga seexal ko, da nga fee wàcc ci ñaari xë yooyu te dem jëri loyu àq mii wuutal ko fa. ndax ci mbindu wolof ñaari xë yu dend deesu ko bind. fépp foo nar a bindee daal ñaari xë da ngay dem jëri loyu àq mii wuutal ko fa. naka noonu it ñaari àq kenn du ko bind, amul ci wolof ñaari àq, ndax benn àq rek doy na sëkk ci loy wu ñu seexal. moom loyu àq nag mënut a tàmbali ab baat, maanaam mënut a nekk ci njëlbeenug baat, ci diggu baat rek la mën a nekk baa ci mujjug baat. su ko defee dañu lay indil ay niral ci diggante loyu àq ak xë ba nga gën leen a ràññale. ni ki bax, bàq, ñax, ñaq, dox, doq. noo ngi lay jaajëfal te di la wax ni bu fekkee ni bindoogoo ci sunu jàllalewukaay bii di Wolof TV bindul gaaw, te it bu fekkee ni vidéo bi neex na la bëgg ko te tasaare ko ngir liggéey bi gën a yaatu.